ñu mu àndal seen cottu ndey ñu mu àndal seen tëjjëw ndey ñoom ñoo ko rey. ñoo ko rey. cottu ndeyam nag. Aïcha Mbaye bu Sonko ñu ngi lay ziar ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan. waaw maa ngi nuyu ñi may seetaan à travers si média yi waaw di leen nuyu yéen ñëpp ku si nekk turam ak santam. alors ñu ngi leen di masawu ci li nga xam ne moo fi jot a xew démb amaana rek nga defal ñu benn synthèse ci démb lan moo war a laaj coow li déclenché. waaw bon li war a laaj coow li rek ñëpp xam nañ ko mooy lu jëm si parking bi nga xamante ne gendarmerie daf ko bëggoon a jël ginnaaw nag négociation boo xamante ne amoon na ñoom entre la gendarmerie ak suñuy autorité ñu wax ba déggoo si ay kàddu mais nag li andi coow li il s'est trouvé que nag bu ñu waxee ba tënk ba nas ñoom après dañoo dem def leneen loolu mooy ñëkk andi coow li ginnaaw bi nag bi coow li amaatee ñu amaat beneen waxtaan ñu xamal nañu ne comme te mbir mi 6000 mètres carrés la ñoom ñun dañuy jox 2000 mètres carrés ñu proposé yeneen suuf 2000 mètres carrés ñoom ñu jël 4000 mètres carrés yi population bi ne ba tey d'accord ñu si loolu looloo sabab boon tamit ñu wàcciwaat si terrain bi jàmmaarlu ak ñoom ba démb yëfi métti lool ba ñu ngi siy dégg ba kenn wadd dégg naa sax ministre ba profité jàll ko fi ministre de l'intérieur di wax ne xale bi Élise moo ko rey may wax na la loolu amul. mooy xale bi am 15 ans xale bu jigéen bi non Élise reyu ko. ñoom bi ñu defee attaque bi moom bokkoon na si ñu nekk si ndox mi. mooy xale bu jigéen bi. vidéo yi mu ngi circulé donc foofu gaal dawu fa woon période boobu gaal mu ngi commencé daw bi ñuy desee si géej gi mënuñu fay ñu jël taal gaal dem wàccee leen si place bi ñu yóbbu leen Ile waaye moment bi gendarmerie di attaqué boobu gaal dawu fa bay laal xale donc ñoom xaw ma na la moo tax ñu génne communication bi ak fan lañ ko jëlee mais li ministre bi wax loolu du liy am xale bi deewul noonu te vidéo yi mu ngi circulé si internet bi dinañ ko gis. donc réellement xale bu jigéen bi gaañu na. finalement mu jëne décédé parce que waxoon ne dafa sonn. waaw dafa sonnoon loolu la ñu waxoon mais biñ demee ba si guddi gi leen am information yi na finalement décédé na. pour le moment yéen a ngi ci ñaata mort. pour l'instant benn boobu daal lañ léegi waaw benn boobu lañ xamagul voilà li ma doon wax sànq rek mooy looloo sababaat deuxième jàmmaarloo ak ñoom c'est juste rek ñun Ngor tooñuñu kenn xam nga tey gi lu dëkk bu mel ni Ngor mu soxlaa lycée mu dese ñu am fi benn espace plus de 6000 mètres carrés gendarmerie ñëw bëgg fi def gendarme xaw ma brigade xaw ma lu ñu fi bëgg a def léegi may laaj ñi nga xam te ñoo may seetaan lycée am si place su 6000 mètres carrés est-ce que gënul gendarmerie boo xamante ne moom lañ fa bëgg a def ou bien brigade ak xaw ma lan lañ fa bëgg a def en sachant que ne Wakam am na fa benn brigade Foire fi am na benn brigade kon loolu du problème léegi Ngor gi nga xamante ne mësul am lycée biñ juddoo ba tey Ngor mësul am lycée bare yaa na ñu bëri seen njàng arrêté na parce que dañoo amatul paas ñii amatuñu loo xamante ne moom la seen parents di jox pour bu ñuy yendu ñii xamante ne jàngi den lycée Ngalandou Diouf Blaise Diagne Seydou Nourou Tall xam nañ li may wax du dëgg donc looloo tax Ngor bu demee ba toll fii soxla lycée loolu état sax da si war a kontaan parce que loolu boobaa moo koy liggéey te boobaa dina bokk si ay réalisation ñu ne état du Sénégal moo liggéey moo def lycée bi nangam ba pare boobaa ñëpp ñu fay jàngale moom moo leen di andi donc loolu neex loolu liggéey état la donc waruñu woon xaar bañ yëg si ba fii ñoom ñuy doog a réagir di woote dialogue. alors ci dialogue boobu laa bëgg a ñëw jot nañ for ci Weewu Béy nekk démb lu mu guddi njiitu réew mi jot naa dalal ci yenn ñi nga xamante ne ñoo di seen kilifa yi ndax loolu am na. loolu dëgg la ba 2 heures du matin ñoo ngi fa ba finalement li nga xamante ne ñoom moom la ñu tranché dañoo wax ne ginnaaw ba léegi 6000 mètres carrés la léegi cohabitation la ñu defal ñoom ñu jël waaw 3000 mètres carrés yi ñi jël 3000 mètres carrés yi loolu daal leen tënk. waaw non xam nga tey jii maanaam fi dëkk bi toll duñ ne dañ koy bañ duñu wax ne dañ koy bañ mais lu ñu gënu la mooy ñu bàyyi ñu parking bi ñoom ñu dem feneen parce que tey jii am na feneen foo xamante ne mën nañ ko am si biir Ngor ndaxte proposé na leen place yooyu ñoom ñoo bëggul loolu suñu bëgg-bëgg moo yoon ñu bàyyi ñu ak parking bi carrément ñoom ñu doon xool feneen xëj na nag li tax ñu insister pour bàyyi gendarmerie bi fii ñoom ñoo ko xam mais nag ñun duñu ay dof dañoo bëgg a gën a aar seen kaaraange. waaw kiiraay baax na aar moom loolu kan bañu ko déjà pour informer que ne amoon nañu fii place gendarmerie amoon na fi place si booru marché bi inondation moo leen fa génnee comprendre nga inondation moo leen fi génne
bu ñu fàtte ne aussi ñoom seen place maire bi mu ngi nekk à côté marché bi mu ngi nekk à côté centre culturel bi mu ngi nekk à côté donc te boobu ba tey bâtiment yaa ngi foofu marché bi daal leen daaneel pour yëkkiwaat ko pour en cas inondation loolu mooy problème bi léegi nag ñi nga xamante ne amaana ñu ngi wax ñu bëri ñu ne lu jëm si wàllu maanaam ñàkk a jàmm bi nga xamante ne waa Ngor nekk nañu ko addina bi ñu ngi seetaan addina bi ñu ngi donte ne ñun dañoo gën a résister si tali bi c'est pas nga dugg si nga bàyyi bu guddi nit ñi di nelaw ngay tirer ay lacrymogène te yow doo xam ndax ku feebarang fi man dèjà fi ma dëkk rek mag mi fa dëkk saa yu amee dañ koy rawale waaw sama famille bi sama doom bi am 1 an démb mënu ma woon a bouger ndax moom comprendre nga yow bu ñu tënkee loolu rek loolu c'est anormal au début bi ñuy waxtaan leen waroon na yemale lépp mu jeex mais waroon xaar ba affaire yi dégénéré ëpp loxo après moom muy doog a réagir du dëgg loolu daal laa xam ne tënk nañ ko fa loolu lañ fa tënk si lu jëm si wàllu waxtaan bi nga xamante ne waxtaan nañu ko foofu mooy cohabitation 3000 maa ngi dégg nag ñu ne dinañ jox beneen terrain 5000 mètres carrés pour ñu tabax fa lycée bi waaye Ngor moom li may informé Ngor fii amul espace 5000 mètres carrés xaw ma nag terrain boobu fa la ne. macha allah ci am na Dakar solo waaw waaw jërëjëf merci beaucoup jaajëf. Aïcha sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu lay fay soxna si. tur bi nan la. Ousseynou. Aïcha Ousseynou di leen masaw bu baax a baax jot nañu dégg ne am na ku jigéen ku ci ñàkk bakkanam mooy xale bi ay atam toll ci fukki at ak juróom ndax loolu am na. waaw noonu la demee sax loolu am na ko waa billaahi te ñu ngi masaw waa Ngor gi yëpp billaahi li metti na ko waa billaahi dafa metti kooku dañ ko rey billaahi dëgg la am na loolu am na c'est vrai kooku fi mu dëkk sorewul fii nii si ginnaaw jàkka gi nii. d'accord buñ paree nga yóbbu ñu seen kër Aïcha démb naka ngeen dundee li nga xamante ne jot na fi am yow fan nga nekkoon. waaw li ko dindoo moom metti na ko waa ñun woon foofu si géej gi billaahi yaa ngi woon ci géej gi. man nekkuma woon si géej gi billaahi nekkuma woon si géej gi quoi. ñi demoon ci géej gi pour lan la dañ demoon pour sauver wala pour ut fu ñu làkkatu. waaw dañ doon sauver wu ñoom dañ doon sauver seen bopp quoi billaahi te ñoom dañ leen bëggoon a rey nii dañu bëggoon a rey ñun ñëpp billaahi ñi dugg si géej gi dañ ay gaal ñoo mujjee ñëw sax jël leen di leen génnee géej gi quoi billaahi lii dafa metti quoi soxna si xam nga mais xam nga rek yàlla baax na quoi yàlla xam voilà tey en tant que jeune tey lan mooy seen ëllëg ci fi nga xamante ne mooy seen dëkkuwaay bi di Ngor. suñu dëkkuwaay bi fii nii mooy loolu de terrain bi lan ngeen ci bëgg def. fii nii lycée lañ ko bëgg a def waaw ñoom duñu ci am 1 franc nii. mais non mais instant bi cohabitation am na ku ci nekk day jël 3 mètres carrés. non Macky Sall amu fi dogal fii non du ngeen ko nangu. duñ ko nangu billahi fii ba suba. du ngeen ko nangu. fii ñu ñoo ko moom lycée lañ fi bëgg a def pour suñuy rakka suñuy doom di fi jàngee quoi ñu ëllëg bëgg nañ am ay doom ñu di fi jàngee yaa ma gën a xam billahi. mais tey quand même xeex bi jeex na wala. xeex bi metti na de xaw ma ndax jeex na de lu mu laaj rek instant yi nii. non instant bi fii calme na. fii calme na. waaw ma neen jëm ba suñu yaram yëngatu nii sax ñu validé leen yëngatoo da ngeen di jug. ñun baaw ba xawee sukkur si yëngatu nii sax ñu validé leen billahi amul saa wax. kon du ngeen bàyyi. duñ bàyyi duñ daw sax 1 franc wóor na Serigne Bamba billahi. yaay loo wax noonu yaay kaay. suñu yaay yi yëpp dañ sonn ñii ñëpp billahi suñu yaay yëpp a sonn 2 jours a ngi nii duñ reer 2 jours kenn du génn doo añ sax daa jëndeen dugg sax doo ko am billahi ndigee ñoom xam nga yaa ma gën a xam sax billahi noonu la demee sax waaw dina baax